ci day tolub téere bi ma indi jiital ko ànd ak gaawtu moo tax ma yam ci li ma wéral kepp moo tax ma yam ci li ma wérlu kepp ba tey sëriñ bi tudd na ne atitum rankem gi juróom-ñetti at la yu yees tuuti bi mu matalee li ko sunu borom bindaloon ci ak tumuranke ci suufu si yéeféer yu ñuuli la ko wëlbati jëme ko ci suufam ngir ay nitam mën a jariñu ci li ma ko may ci ay mbóot ci tikkoom bu barkeel bi mën a dajeg itam mbokkam yu baax yi te nekk ay naar yu weex boobee la wëlbati xeli kilifa yu mag ya seeni xol wëlbatiku ci moom ñu delloosi ko ab dog ci ak jugeem ci géej gi ñibbisi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mi ngi yegg si Dakar bisub gaawu juróom benn fan ci weeru baraxlu atum kësasin jóge fa ñëw Ndar am fa fukki fan ak juróom ba ca bis ba njëkk ca Ramadaan di bisub talaata la fa jóge ñëw Luga wàcc fa mbokkam sëriñ Seex Coro Mbàkke guddi gaaw la fa reñaane romb kër sëriñ Julo Siise ñëw kër muridam ba tudd sëriñ Sidaloo ci yor yoru bisub dibéer ca Sànnoosi fa la nekk weeru koor yëpp di noppalu di woor diggante bi nag nit ñi bari nañu lool ba jéggi dayo am ñuy jébbali ci moom di jël werd am ñuy yalwaan di sàkku ay xaajo ak kilifa yu mag yu koy siyaare di ko ndokkeel ci tukki bi bokk na ca mbooloo yooyee kiimaanub jamono ji tey waykatub jamono ji sëriñ Ibrahima Jóob almashariyu radiallahu taala anhu ak nettaleem lu yéeme la te xorom kasfu gi yéeme itam ci sëriñ bi feeñ na ci biir ndax daa amoon bor bu rëy ci jamono ju metti mënu koo fay muy wër ci sëriñ yu mag yi te xul aajoom faju mu jaaxle lool jàq bi sëriñ bi ñëwee Sànnuusi mu ñëw ci moom yor ay bayit yoo xam ne da cay tudd mbirum bor ba ak na mu ko séddalee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ak ñeenti xalifaam yi radiallahu taala anhum ba mu demee banaagu ci dimbali kilifa yi ba mu yëgloo ba sëriñ bi may ko ndigal mu yegsi ba nuyoo njëkk muy tudd mbiram ak bor ba ak na mu ko séddalee ca bii di sëriñ bi da ko ne jox ma mbuus mee mu indi ko mu ne ko ak ba ca des mu def ko sëriñ bi ne ko wàññal bu ci nekk te ber ko mu def ko mbuus mu ci nekk ñetti téeméer nekk ca lépp di juróom benn téeméer sëriñ bi ne ko ber ci téeméer te jox ma ko mu def ko mu ne ko booleel ñaari xaaj yooyu mu def ko mu ne ko dimbandikoo ko ci say xaajo fekk na borom juróomi téeméer la woon xaal jàpp ko ci kasfuk sëriñ bi mu yuuxu ca kaw sëriñ bi ne ko lu mu nettali ko nettali bi jàngal ko bayit yi sëriñ bi yi mu lool sant yàlla tabaraka wa taala bayit yaa ngi nii fa alayya adyunu iqwatin qasamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduuha fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin wa alayka ya siddiqana saaniha wa alayka ya faaruqu saalisu qismatin wa alayka ya usmaanana taaliha wa alayka ya laysa alkataa'ibi ya abal xasanayni nuuray diinina baaqiha antum kiraamun laa yaluudu bijaahikum shaakin nawaa'ibi fanthana shaakiha fa alaykum azka salaatillahi ma bikumul xawaa'ija qad qada qaadiha lii lépp nag taxul ñi iñaan di def ndànk ci mbiram ñi ngi waajal yeneen ngir mën a yëngal bu ñu gisee lu koy waral bi sëriñ bi jullee kori foofee di bisub alxamis ajjuma la ca teg gaaw ca tàkkusaan mu jóge fa romb kër murit ba nguur mag jaw boole fa timis ak gee ngir dox bu metti bi ñëw kër màkkata sàmba baabu fanaan fa njëloo fa bisub dibéer ñëw kër baayam bu ndaw sëriñ ibrahima ca mbàkke kajoor jóge fa ca tàkkusaan bisub altine ñëw ca sëriñ ma sàmba xëri jóob jóge fa ñëw kër maxtaar fanaan fa yendu fa jóge ngoonuk talaata ñëw fa sëriñ maxtaar mariama silla ca njaxal am fa ay fan jóge fa ñëw fa sëriñ maxtaar sàmba jóob ca kokki guy yendu fa fanaanul ba jant ba di waajo so la fa jóge booba ña ngay waajal ay reer waaye xaaruñu ko ñëw daaru salaam guddik àllarba ci ñaar fukki fan ci weeru kori wala ñaar fukk ak benn foofee la sëriñ siidul moxtaar nekk radiallahu taala anhu mbokkum sëriñ bi mu tàmbali di ko teral ci teraanga yoo xam ne ku dul moom mënu ko ci borom alali rawante naag ñeneen sëriñ bi am na fa fukki fan yoo xam ne bis bu set fukki yëkki nag lañuy rendi bu matul ñu mottali ko ci ak gëléem wala ay gëléem kémtulaayu li yées ci nag yi boobee ña ngay waajal dëkkuwaay ya fa mbokkam sëriñ ibrahim radiallahu taala anhu daarul mannaan ci diggante daaru salaam ak tuuba sëriñ bi moo ko tudde woon noonu ci weeru digg la fa yegg si sëriñ ibrahima mii itam bul laaj mbiram ndax moo di ki sëriñ bi bàyyee woon ak njabootam ak mboolem ay bànjaram lépp nekkoon ci loxoom bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi mboolem taalibe sëriñ bi daje fi moom ñii fasaka fecc sëriñ ahmadu ndumbe jiite leen radiallahu taala anhu
moom moo daan dem ak a dikk di yeeku gémmantu moo taxaw njàngum doomi sëriñ bi ba ñépp wattu ci diggante bu gàtt njëkk sëriñ bi di dellu si dara xëttul ci mbirum sëriñ bi nit ñi dañuy joxe misaal ci moom ci ak njub sëriñ bi ba mu jullee tabaski foofee nekk fa ci aw meloom ak yar mbooloo mi itam ak mbiram yokk lool ba ëpp ay yoon lu njëkk la kaamil yi dañu leen di jàng bëccëg di leen xool di leen tari ci guddi gi naka noonu xasaayid yi naka noonu jàngale xam-xam ak liggéey bi lu ci nekk mënees su koo melal nii mbirum sëriñ bi yokkoo ak i taalibeem ni la mbiri ñi ko iñaane yokkoo lool ba lépp mënees su koo melal ñu tàmbali di ko jaxase ak tubaab yi ba mujj ñu yabal mbooloom xare fi moom li ko sabab itam moo di jaraaf ji féete ci wet googee ci waxtu woowee moo wax ne sëriñ bi daa yor jumtukaay yi xare te day waaj bu ngeen ma booleeg ay kuréel da ngeen gis te di ngeen xam li may def xam naa aw turam ak fa mu bokk waaye duma ko tudd ngir bañ a nëxal xalaati ay mbokkam donte bokkuñu yéene ak wax ak i jëf waaye seen mbokk la doy na sëkk ñi teew ci jamono ji ñépp xam nañu ko xamu turam ak jëmmam aku askanam yàlla na yàlla musal ñi fàddu ci xam aw turam ñu dëppook moom ci kaw waaye dër la wuñu ay waxam boole kook buuri kajoor ak bawal ak siin buur siin moom moo ci gën a rafet pas-pas ak ay wax am na sax yeneen buur yoo xam ne dégg naa ne seeni xol sëriñ bi la àndal bu ñu gisoon luy waral dégg naa ne ba ñu yeggee kooko féetewoo la ci ëpp moo tàmbali di dóor ci jaaseen sàkket yi du wax kenn ubbil ma sàkket wa mu dajeel dóor mu daanu amul genn kerta ca saw ba ca penku am na ñu ne buur siin am na ñu mu tegoon ci kër gi ngir ragal kenn di fa dugal ngànnaay ngir dëggal seen wax jooju waaye loolu amul te sax bu ñu ko bëggoon du mën a nekk ndax taalibe yi ñoom donte defuñu dara ci seen loxo itam ñi ngi ànd ak ñoom ci seeni jëmm ak seeni bët ba ñu seetee gisuñu dara gisuñu sax ci taalibe yi kenn ku kanamam soppiku sax ci taalibe yi kenn ku kanamam soppi ko ngir mer koo gis mu mel ne ku waaj ngir iit boobee lañu xam ne noon ba fen na ñoom ñépp am gàcca lool ba mu des ku féttéerlu kooku moom da doon suturlu di wane ak dëgër ak di sàkkul buur yi ak ganale ak xontub daaba yi ñu àndal waaye lu mu sàkk mu yomb lool mel ne ndoxum déeg ci digg nawet bi ñu rëcc lool door a dellu yàlla fay ku nekk yéenéem lii karaama la mbooloo moom yi njëkk ñu yegsi mbokki sëriñ bi dañoo dajaloo fa moom te ñoo gën a tar ci moom ay jiit ngir tiit tax na am ñu kersa di ko yedd xaw tuuti ñu génne ko seeni kër bu ñu ko manoon ñu dul ñu néew ñi mu yar sëriñ bi moom lii lépp mi ngi ubbi ko lool naa leen bég leen wallaahi ñaari bëy yu ndaw du fi dañante waaye kan mooy dégg seeni xol dem na ci bis yi la sëriñ bi génne bëy du yéeme wax ne bu ñu leen jàngee ci seen kanam du ngeen dégg du ngeen gis lu leen naqari ci rahmaanu rahim la leen tënki ñi ngi nii rabbi bi ma yashrahu l adhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriya al yawma nuuran saati'an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bihi kalaa ad'u ilahi alladi amman mawaahibuhu li jumlati alxalqi ma yaxtaaru man baraa naajaytuhu jalla acwaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min lagam bari'a rahmaanu hab li jamici alxalqi rahmata man yugni an alcharri man qur'aanahu qara'a xut ummata almustafa an kulli mafsadatin waltarxami alxalqa yaa man jaddahum bada'a yaa malika almulki yaa man jalla an qawadin irham jamica alwara yaa haadiyan rada'a mahawta ma qad naxaahu alqalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa sama mbokk muhammadu bnu aliyinul yaqubiyu mi nu xam ci ñépp ci muhammad tuuba ngir nekk gu mu daan nekk ak sëriñ bi di taqoog moom ci tuuba ak barik lu mu daan zikkar ci laa ilaha illallah ak xasiiday sëriñ bi moo ma wax ne bi sëriñ bi génne bayit yi da ko ne wattu ko mu wattu ko njëkk ñu yegsi ba ñu yegsee mu woo ko ne ko jàng ko ca kaw mu yëkkati ko mel na kuy nodd lu man ñetti yoon sëriñ bi ne ko doy na mbir mi mën na te yiw na waaye noonee mu ko waxee kenn gisul jenn lor wala pexe mu sotti man nag maa wax ne xasiida gi moo def ci xareb Tuuba lu mel ne la njanaaw ya defoon ca xareb Makka lii nekk karaama ci sëriñ bi lee nekk irhës ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak
irhës moo di kéemaan gu feeñ ci ab yonent njëkk muy woote. ñële ñoom ñëpp ay yéeféer lañu yuy def lu ñaaw sunu borom jëflante ak ñoom ci seeni yéene ñu mujj mel ne ay xollit yu ñu lekk la ca biir. ñii ñoom ñi ëpp ci ñoom nit yiw lañu, dañu leen a manante waaye seeni xol sëriñ bi la àndal. sunu borom yéexe leen ba ñu bari ci ñoom tuub ba ca seen njiit la waral mbir ma sax mujj na tuub. am na nag ñuy sikki ci ak tuubam ndax ak lottu di su ko jàppe ak tuub. sëriñ bi nee na ci maxaalixu niiraan dëggi ak tuub moo di bàyyi bàkkaar boo defoon te man caa dellu ngir ragal yàlla tabaraka wa taala ak màggal ko ak ragal mbugalam. waaye waxuma di déglu lu bon ba tëx wala di njaaloo ba mënatu ko wala di xool ba mënatu ko wala di wax lu bon ba mënatu ko. man nag maa wax ne lu mën a xew ci mbooloom sëriñ bi la bokk, ci ñoom lay dund, moo xam daa tuub wala daa lot. sunu borom subhanahu wa taala baraana bu mu jéggalee ku daan ñaawal dellu ginnaaw tuub. bañ a wax ci ay mbiram moo gën a amul mucc, rafet njort ci moom moo gën a mat. sunu borom nee na ku ak waar dikkal gu tukkee ci man mu bàyyi la mu doon def jéggal naa ko la way mbiram yi itam ci man lay dellu. sadaqallahul azim. mbooloom xare mii nag ba ñu demee la sëriñ bi génn ci ndigalul boroomam ak ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak jëm ci tukkim ñaareel bi muy wax naan man zanna sayri ghibba aama aksasi misla masiri rësa aami jaysashi sabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yaku sayru aksasin siwa jada man li yaqaada baadu wa'danan jaja man li yaxaada baadu waxdanan jaza. képp ku jàpp dox bii may dox di dem ci mujjuk ak sësi mu mel ne dox boobee ma doon dox di dem ci tàmbalik jay sësi daa réer bu wér te ñàkk a xam ba mel ne ab dof, ndax dox bii saa borom moo ciy teeyal sama dund di ma fay di ma jox lu mu ma digoon. bismillah barke borom Tuubaa. ab dog ci tukkib ñaareel bi jëm gànnaar. bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu atum ak sësin la sëriñ bi jóge Daarul Mannaan ginnaaw ay bataaxel ak i ndaw yu jóge ci nguur gi di sàkku mu ñëw Ndar. ba mu sëlmalee tisbaar la jug fanaane ngaabu ànd ak ki ko doon jël si xëy dem njaareem jàllu tuul ñëw Tiwaawan, foofee la duggee saxaar ñëw Luga, jóge fa ñëw Dagana. lii lépp ci ay bis gi la. am na juróomi guddi Dagana, jóge fa jéggi dex ga ginnaaw bi weeru gàmmu yu amee ñaar fukki fan ak dara, ànd ak ki Seex Sidiya yabaloon muy sunu sëriñ Ibnu Daada. xëy na li ko waral moo di li ñuy wax ne Seex Sidiya dana leen sëriñ bi amul lenn lu ñaaw lu ñu ragal ci moom. ñu ne ko ndax man nga nu koo gàddul, mu ne leen waaw. ñu ne ko dana nu ko indi fi yow, mu nangu. amma sëriñ bi moom du xëccoo ci lenn lu dul diggante bi muy négandiku ndigalul yàlla tabaraka wa taala ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. ñuy jàpp ne day xëccoo te xëccoowul. nii la ànd ak ñoom ba yegsi ci Seex Sidiya radiyallahu taala anhu fekk ko mu nekk ci seen yenn kër, ndax booba nekkutoon ca dëkkuwaayam dëgg-dëgg. ci yeneen kër la nekkoon ci Bani Daymaan ngir lu xewoon diggante ay nitam ak yeneen ngir. sëriñ bi wàcc fi moom di ànd ak moom fépp fu muy dem def na ko ay yoon ba tux ya baree ci moom nga xam ne weer wu nekk wala ñaar danañu laxas duñu sax ci benn barab, te loolu wuute kaaday ak ay réewam. la ko lor lool ak njabootam ndax taalibe yi fu mu nekk dañu ko fay fekk te barab bi soree. sàcc yi bari lor nañu leen lu dul wenn yoon. boobee la sàkkoo teqalikook ñoom ñu bañ ngir xéer ci ànd ak moom ak li leen nguur gi dénkoon ci moom. waaye sëriñ bi dëgër lool ñu xam ak dogoom, xam ne du sàkku lenn ngir bakkan, door a ànd ak moom ci loolu. dogal ko ngànt wax ko bayit wu yàgg ci bayti arab yi di ko xamal ne jamono ji rekk moo waral teqalikoo gi waaye du seen coobare ci waxinu kaf. walaw notal xiyaara la maftaraqnaa walakin laa xiyaara maa zamaani. sëriñ bi ne laa xiyaara maa alxashish. di leen xamal ne ñax mi ak jur gi ñoo waral mënu leen a toog ci benn barab, loolu itam sedd seen xol. at mii nag Ramadan sëriñ bi Sarsara la ko woore, barab bu ñu xam la foofee, bari na lool ñu ko fa fekk ak ñu jël werd ci moom, rawante nag Bani Daymaan ak seeni kilifa doomi Baydax Abdullahi ak ay mbokkam. ci loolu la sëriñ bi di wax